أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk yi ginnaaw bi ñu sante subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa am tomb bu am solo boo xam ne lislaam da koo digle te daf cee soññee. digleg lislaam akub soññeem nag ci ñaar rekk lay jóge, mooy ci masadiru tashri' al masdarayni al asasiyayni, te mooy alquranul karim ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jàng nañ laaye alquran, jàng nañ xadisu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. tomb boobu mooy defar ab diggante wala defar ay diggante wala yéwénoo wala yéwénal. yéwénoo ñi wuute ñooy waxtaan ba yéwénoo. yéwénal nag ña seen yoon newul ca wuute ga ñoom ñooy jóg yéwénal. defar ab diggante, mbir mu nekk boo bëggee xam rëyaaye ba xoolal safaanam. bàkkaar bu nekk ci tàqale diggante ñaar bañ réeroo wala ñu dëngoo, bàkkaar boobu ni mu réyee noonu la fekk ñu réeroo nga jubbanti leen jubale leen, noonu la tuyaaba ji réyee. kon naka mook su fekkee mbooloom lëmm mu bari ñoo réeroo, ku nekk jaar fi barab mu mel ni rek gétt goo xam ne dafa tasaaroo, bëy wu nekk seet fu ko neex mu jëm fa. yàlla nee nanu ragal leen ma te bu leen ma wuy si mukk te bi ngeen di ñëw andiwaale wu leen ak njullit. wala tamutunna illa wa antum muslimun. kon nit war naa sonn ci boppam ba jamono bu nekk muy xool xolam, di xool comportement am, di xool léppam ndax ci biir daairatul islaami wal imaani ndax ci la nekk wala dese na cee nekk. nit lu muy jëf wala mu di ko wax daf ko war a natt ba jàpp ne lam xam ci xam-xam lépp may na ko ne fii muy waxe wala lii muy def lu borom bi gërëm la te tuyaaba la cay jële, te ñàkk gaa def mën naa am safaan la cay jële. bu gëstoo ba jàpp loolu doog a def wala mu doog a wax, buy bàyyi mu bàyyi. mbokk yi, réew mi fii mu toll ci ak pëccaxoo akuk jaxasoo tiital na ku am xel ak ku amul xel. kon mooy mbir bu demee ba ku amul xel xamul dara sax la ca ñépp xam na ca lu ko jege, kon mbir ma nee na fàng te fés na. suñu boroom nag digal nañu ñu def islaahu daatil bayni. islaax nag lahu xuduuduhu, dafa am fu mu tàmbalee ak fu mu yem. wa ala kullin minna mas'uliyatuhu fiihi. kenn ku ne ci nu nit dafa am sañ-sañam ak responsabilité am fu mu ciy tàmbalee ak fu mu ciy yem. waaye fi réew mi toll ci wuute ak ci tëroonte ak fexeelante, loolu
rajo boo jàpp, télé boo jàpp, réseaux sociaux yi foo ci dugg, moo xam Facebook nga dugg, WhatsApp nga dugg, Instagram nga dugg, wala foofa mën a dugg rek da nga fekk ne Sénégal dëkk bi gën a yëngu ci àddina bi fi mu ne boo wutul moom la. ndax ab dëkk bu toll ni Sénégal nga xam ne bari na ñu xamut fu Sénégal féete, ñenn ñi ñu ngi koy xamee abra kuratil qadam la ñuy xamee Sénégal, ñenn ñi di ko ci xamee ci leneen. mooy gis benn joueur buñ ne yow foo dëkk nga dem Turquie wala fenn nga ne Sénégal ñu ne ah fa diw dëkk daal di tudd benn joueur nga xam ne foofa kese moo tax ñu xam ko. waaye dem nañ ba nekk ba léegi nag politique bi fi mu toll àddina bépp ñi ngi waxtaane Sénégal, di waxtaane ñi fi nekk ak li fi nekk. man dama jàpp ne kon ñi nga xam ne ñoom la ñépp di déglu, yaakaar moom yàlla lañ koy def. waaye buñ nee diw laa yaakaar mooy sa digg ak yàlla lañ fa bëgg lépp yaakaar nga ko ci ne moom mën na la caa xàllal aw yoon fu mu la ca joxañ foofu la. buñ nee yaakaar diw loolu la, waaye yaakaar moom yàlla lañ koy def. ndax nit dana la sant dara ne la topp tool ma nangam, nga toog ba yàgg mu wala ne ah loolu yow laay ci yaakaar, mooy waxu ci keneen, séentuwu ci solution wu keneen, waaye taxut mu yaakaar la dëgg li tax ñuy wax yaakaar. kon diw laa yaakaar buñ koy wax waxiin la waaye yàlla lees di yaakaar. kon nag kilifa yi nga xam ne mën nañ ne ñoom la nit di yaakaar, jàpp naa ne ñoom kese la ñuy déglu, ndax keneen kuy wax ku ne wax nga. waaye kilifa yi waxuñu de. te doy benn kilifa dafa amoon benn ministre bu ñëw, ma xam ko, te ku ko waxoon ñépp xam ko, kilifa gay des na ko xam. ñëw ne ko dama laa bëggoon a gis, daal di ñëw ne ko dafa bëggoon wéet ak moom. mu bàyyi ba mu ñëw nuyoo ba pare mu ne ko ah yaa ngi sàkku ci man loo xam ne day du sama jikko, mooy wéet ak buur, bindoowuma ko. ñii ma wër ñëpp samay mbokki taalibe lañ, loo mënta wax ci seen kanam moom jërut wax. kon buur deesu deeyoog moom, dees na diisoog moom nag ci ay mbir, dana ñëwit diis la ay mbir. waaye am na lool su jotee nga xam ne buur da koo bokk ak peuple bi ñëpp war nañoo xam foo ci féete, war nañoo dégg sa kàddu, ñu xam ne lii mooy sa gis-gis. dana tax sax lam ca bëgg a def lépp dana xam ne lum ci def lu wuuteeg la nga wax ci coobareem la, waaye yow fee nga nekk. waaye bu fekkee genn kilifa xamuñu position am, ñenn ñi sax seen position leer na ci ay yëngutu, ay tasarrufaat, ci ay comportement, lenn rek laa ci ragal, te ba ma koy wax feeg léegi mat na fukki at mbaa mu jege ko, ba jumaa ji ubbee ba léegi léeg-léeg ma wax ko ne gone yi, te mooy borom fanweeri at yi jëm suuf, ak dori yi, mooy ñi samp kër bay am ñaar doom ak ñett, nga xam ne ay ñeent fukki at jëm suuf. li tàmbalee foofu yi day su fekkee kilifa yi duñ wax ak ñoom ci buñ jaaxlee, bis buñ demee ba yëngu kuy wax ak ñoom duñ la wuyu, te buñ màbbee fañ màbb jëm ku jàpp ne danga cay mucc doo ca mucc. yàlla nee na inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. laaya ji bàyyiwul benn jullit, bàyyiwul benn responsable, rombul benn responsabilité. inna allaha ta'ala ya'muru bil adl, kon képp koo xam ne am na ñoo tiim di lijjanti seen mbir, sa dayoo num toll rek digal nañ la maandu, justice. bu fekkee ab chef de quartier nga, sa maandu te am na fu mu tàmbalee fu mu yem, mooy fi say responsabilité. su fekkee maire nga,
naka noonu bu fekkee sous-préfet nga wala préfet wala gouverneur say responsabilité bokkut ak keneen ki la gën a suufe bu dee président de la république nga sa responsabilité daanaka moo tiim responsabilité yépp ndax responsable yooyu yépp ku ci nekk liñ ko dénk mu war koo lijjanti sax yow yaa ko war a lijjanti moom ndax taxaw na ca wala taxawu ca kon yaa gën a kawe ñëpp responsabilité waaye kilifa diine yi nag ñoo ëppale sax président de la république responsabilité ndax président bi ay carte ko fi teg jox ko ab diire boo xam ne bu jeexee mu dem te bu demee noppi nañ ci moom te bim fii nekk it lu bari duñ ko ca déglu duñ ko ca sédd yow nag aw carte tegu la fi yow kilifa ak diine dangaa jàng ba xam di jëfe bañ doy loola ci seen diine ak seen duniya seen problème àddina sax dañuy del si waxtaan ceeg yow nga wax leen ci lay xel ak lay diine orienté leen wala jànguloo ko waaye dafa am koo xam ne jëmi bokk ak moom di doomam mbaab sëtam moo tax li la wër la ñi la topp la boo nee defal ñu def mbaa ku ja deful ca ñoom ñépp génn nañ ci moom te mere nañ ko boo nee bàyyil mu bàyyi su bàyyiwul ñépp génn nañ ci moom te mere nañ ko kooku moo ëpp responsabilité ñépp kooku yi nag kàddoom képp moo mën a wis ndox mu sedd ci lii di xew mbokk yi complot bu bari bii léeg-léeg nag wala jamono bu ne Sénégal wax fi dafa jafe waaye bu fi jafee dees na ko def ndax su fekkee journaliste bi day toog ci plateau bi invité ay nit di chroniquer dugg ci ay mbir bu dee ca rajo ba bu dee ca télé ba naka noonu bu dee ci réseaux sociaux yi bu dee ci grand place yi noonu ñëpp di ko wax lu tax ñu jàpp ne ilimaan ji moom bu waxee daa am fu mu féete na wax li yàlla wax ku ko mën a dégg ko ku ko mënta dégg xam ne mënoo ko dégg in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah yàlla nee na maa ngi leen di digal al adlu wal ihsaan bi nga maandoo ba noppi nag dëkkal ci di defar lépp loo xam ne mooy defar nanga ko def mbokk yi nit koo xam ne bu doon lislaam mooy atte suñu ku ko tuumaal ne dangaa njaaloo wala dangaa moy dañ naan andil ñeenti seede ca charte lislaam ya su fekkente ne andi woo ko yow la ñuy sanctionné yow la lislaam di waxal loolu nit yi diine yi seen position lislaam wax na leen ko lañ ca war a wax xam nañ ko bu dee ci loi yi ñuy àtte noonu xamuñu ko waaye ñaari at yu mat sëkk te mënuñoo lijjanti mbir mi te état mboolem appareil yi ne ci loxoom mënu koo lijjanti damaa ragal la mag ñi daan lépp mag ñi yàlla na ñu leen yàlla fayal suñu reeraan ba noppi mu leer nañ ñi mag mu nekk boo demee këram léeg-léeg am na mag ñooñ sax da ngay jóge seen kër dem fa ndax moom day wax ak gone yi da leen di léebal kissa boo xam ne da koy tàmbali tey def ko épisode bu ëllëgee mu tàmbali ba muy juróomi yoon mu doog a jeex léeg-léeg benn bi jeex ci benn yoon yooyu boo ko dajalee ab enveloppe la boo xam ne biñ la koy wax doo ko xam waaye boo demee bay mag da ngay tàqar ci rek di ci gis li nga soxla loolu nag gone yi amuñu chance boobu léegi dafa am benn bis ñu ne xam nga bu ñuy wax ku bari kersa pël lañ daan jël bu ñuy wax ku bari kersa bu ñuy léebu kersa pël la ñuy jël ndax mooy nekk acteur bi ndax dañoo bari kersa bu ñuy wax ku ñàkk caaxaan séeréer lañ daan andi bu dee ku bari pexe nangam lañ daan andi ñu ne pël bi dafa ñëw ci penc mi
buur woote ñuy waxtaan ñu dem ba yàgg rek bi yëf yi jeexee nag pël bi bëgg a dem seet ay dàllam seet wenn wi gisu ko mu xool ñu ne lu mu mën a aw dàllam lay xool ñëpp seet gisuñ ko ku nekk jóg gisuñ dara ba buur des ci kenn mënu koo wax dara waaye dàll wi daal ñëpp jóg nañ feeñut bi buur jógee nag dàll wi feeñ pël bi ne bii du sama dàll kon nag buur na lijjanti mbir mi aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum